أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaar bu baax a baax te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér waaye noonu it lañ koy ñaanalee bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb waaye di ñaanal bu baax a baax Seydina Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bii ñu taxaw ngir xam ne tey jii bisub xasida la tey jii bisub fàttaliku xasida la muy bis bi nga xam ne Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou daana ko baaxoo di ko ànd ak mbooleem ahlu xasida yëpp mooy gaaw bi mujj ci weeru gàmmu ren nag ngeen gis ne mu tombeek ndigal li nga xam ne da soppi na defin wa nga xam ne moom la ñu ko daan def moo tax Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou daa di jot ci ay kilifaam ndigal lii mooy képp fu waay nekk mu defee ko fa waaye noonu tamit taalibe yi ànd koog moom di ko dundee noonu ndax xam nañ ne xasida yi defal nañu loo xam ne mëneesu koo nettali mëneesu koo misaal ndax borom Tuuba la mu wax ci xasida yi kenn ku ci nekk feeñ na ci sa jëmm feeñ na ci saw doxin waaye feeñ na ci say waxin loolee tamit mbokki taalibe yëpp ànd ci di ci sant Seydina Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou ni ngeen ko doon àndee ak DMTV cëpp suba ba léegi ci bërëb yi nga xam ne ñi ngi fay amal jotaay bi di ko ànd ak Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou ànd nañoo ak yéen ca Jaalibatul Maraqib ñëw ànd ak yéen ca Rufisque tey nag ñoo ngi fii ci Yoff ànd ak ñenn ci waa kër Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou muy waa Xidmatul Xadim santé ñooñu di taalibe Serigne Hamsatu Mbacké yoo xam ne seen yitte yëpp ànd ak moom ci liggéey bi la ba tey tamit ñoom it ñu taxawal fii nga xam ne mooy ci Yoff di fi dundal bis bi nga xam ne Serigne Hamsatu Mbacké daana ko woote ànd koog ahlu xasida gépp ndax yëg gi nga xam ne moom lañ yëg ci xasida le mooy li Serigne Touba di wax ne qasaidi taabudu rabbiya shakur wa innani jaalaha ala zakur sama xasida yi dañuy jaamu yàlla mi mat a sant waaye mooy sant gi gën a kawe fa sama borom kon ñu ñëw taxaw ak jëwrin Idrissa muy jëwrin gi nga xam ne moo jiite waa Xidmatul Xadim santé di ñi nga xam ne seenub yëngu yëpp ak seenub dal Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ci jaarale seenub liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal borom Touba jëwrin tey ñëw nañ fii ci Yoff fekk leen ku leen miin leen ak Serigne Hamsatu Mbacké waaye ku leen miin leen ci liggéeyal borom Touba ba Serigne Hamsatu duppee leen Xidmatul Xadim te mooy liggéeykat yi borom Touba tey ngeen ñëwaat fii taxaw di dundal màggal gi nga xam ne Serigne Hamsatu daana ko def ànd ko ahlu xasida gépp muy màggalu xasida yi ana gan yëg ngeen am ci liggéey boobu ak woote bu ci demee noonu aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Khadim ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi ànd ak wér bu ñu tuddee sëñ Mountakha rek dina yóbbaale njaboot gi yëpp waaw jëwriñ ñi ngi ko waxee rek bésub xasida yi képp kuy murit sañ naa wax kuy jullit war nga koo màggal ndax Serigne Touba ci lislaam dayoom ñëpp xam nañ ko te nee na xasida yi ñooy ay kiraamam kon ku nekk rek war ngaa am cër ci xasida yi ba màggal ko rawatinaak bu doonee ndigal li nga xam ne daa bàyyeekoo ci sëñ Hamsatu Mbacké rotee ci sëñ Mountakha Mbacké kon day cër gu wér ci ñun ngir ñu màggal ko ndax ni nga ko waxee léegi ci sabar wax ku ñu gis wala nga xam ñu dag ñu xàmmee ak sëñ Hamsatu Mbacké ñu ànd ak moom ci pajum ndongo yi waaye liggéey bi dem na ba lépp loo xam ne day liggéey sëñ Touba ni ko suñu tur di waxee suñu daayira di Xidmatul Xadim ña nga ca kon nag tey day bisub cant ci Sénégal day bisub cant ci Afrique waaye day bisub cant ci àdduna yëpp waaw ñi ngi ñaan niñ ko defee rek mu neexee noonu sëriñ bi ba lépp luñ ciy ut muy ngërëmalu sëriñ Tuubaa ñu am ko ci sant bu bër daal sant bu bër jërëjëf jëwriñ xam nañ ne miin nañ ak seen pëstéef bu bis bi masaana teeru si dootu leen am benn jot yéen a nga ca daara ja daan ko ànd ak Serigne Hamsatu Mbacké di ko dundal tey nag ngeen ñëwaat fii ci ndigalal sëriñ bi ndigal moom nu mel day daal di neex waaye gan yëg-yëg ngeen amaat ci taxawaay boobu ak taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko daan taxaw gannaaw yëg-yëgu murit moom ci ndigal mooy jëfe rek waaw ndeysaan moom de ni nga ko waxee daanaka matala lépp xaw ma kande waaye ñun murit ndigaluñu jik ndax noonu nga ko doon waxee at yi weesu yëpp dañ doon jël suñu doole suñu ñaq ak lépp lu ñu am rek ci lu baax yóbbu ko Jaalibatul Maraqib ci bésub xasida yi ànd ko moom màggale ko sëñ Touba waaye gannaaw ren day ndigal te ni nga ko waxee ndigal moom nu mu mel rek neex na nu ndax munu jik moo tax tey ñu màggalee ko fii te it boo xoolee jotaay gi tey day mel ni rek sëriñ bee ngi fi ndax sellal nañ ko ci kéem kattan duurus yi lim yi dinañ ci ñëw ci kanam waaye da nga gis ne yëg-yëg daal ak tawféex ak pastif moom daal moo dëkk ci jotaay bi tey waaw daay sant nañ ci bu baax a baax santaat nañ ci sëñ Touba bu baax a baax dañ naan nag sëñ Hamsatu ndigal lii mu yàgg koo joxe ñu yàgg koo doxale ni mu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim
day mel ne jàng français ba noppi doon murid saadex moom ci jamonoy sëñ Saliou lañ ko xamee tey ana ban message ngay lancé ndaw ñi ngir ñu xam ne liggéeyal borom Touba rek moo fi ne. waaw góor moom de xanaa fa nga daanee laa yëkkatee rek njàng moom xaw ma ban moo ci baax waaye bi baax bi gën mooy njàng liggéeyal sëñ Touba waaw ndax xeetu njàng bu am rek li ci gën mooy nga mu jëriñ la nga ciy liggéeyal sëñ Touba ndokk rek ba ñu yaakaar ndax yaakaar lañ ci am ñu ngi ciy liggéeyal sëñ Touba waaw ndax loolu moom daal day kii day la ma ci mën a daal leeral mbokki taali bi nga xam ne dañu bokk mel ni ñun di jàng tubaab gi xam ne njàngum tubaab gi moom day arme ci ni ko tubaab di waxee waaw arme nag moom daanaka da nga koy jëfandikoo ngir xidma kon nag njàng beeg yëpp lu munti doon rek jébbalaat nañ ko sëñ Touba te doyut nag leneen luñ ci am lu baax rek dañ ko jébbalaat sëñ Touba. jërëjëf mbokk yi yéen a ko déggandoo njàng moom arme la arme nag ku ko yor te bëgg ca ngërëm da nga koy liggéeyalee borom Touba ndax wax na ko waqdi hawaïj allazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu kooku mooy jëwrin Idrissa di jëwrin ji nga xam ne moo jiitee xidmatu santé muy fajum ndonga yi ànd koog Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou tey ñu nekk fii ci Yoff di dundal xasida yi ni ko seen wasila wa di defee muy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou xanaa di ñaan rek mbokk yi ngeen dikkaat ak ñun ñu ànd ak yéen ci yeneen i jotaay ci yeneen i bërëb di leen wax ne nii ñu ko fekkee fii noonu la ko murid yëpp di dundalee ci gox yëpp ànd koog Serigne Amsatou Mbacké ñuy ñaan borom Touba darajee xasida yi ak mbootum xasida yi wasaare ko ci mbooleem mbokki taalibe yi ba jeexal fi lépp li di njàqare te defal murid yi ñuy dëggi ay koom yuy liggéeyal borom Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh samadu jalibatal maraaxibi fi ajlal kaajilal raaxibi samadu jalibatal maraaxibi fi ajlal kaajilal